ma delluwaat ba ka timbar sulil kondam yu dootu far yi gaay baax ya yàgg wër ngannaayu daa ka wuti jëm mooy doomi Ahmad al Xadim jabaay ba woon mooy sama doom doomoo ko jox ko ay jikkoom mu sant li dolli ku jëm. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf mbokk yi suivre seen groupe Khelcom communication ba tey ci mbàccum Khelcom édition 2021 ñu ngi fii ci daara ji ngeen jàkkaarloo muy daara Jazbul Xuloob daara Jazbul Xuloob nag mi ngi fii ci Khelcom di diggante Touba Khelcom ak Daaru Salaam ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Sall yàlla na fi yàgg lool te wér moo ko sañ ci at mii 2021 Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Sall yàlla na fi yàgg lool te wér moom mi nga xam ne moo sañ ci daara ji ci Khelcom di tuddee ko Jazbul Xuloob Jazbu nag nekk ci kilifteefu maj moo xam ne bu Touba ci njiital Serigne Souhaïbou Ridwaan ñoom it noonu ñu gisee noonu ñu mbay mu yaatu wax dëgg yàlla nagam ci at mii lañ ko sanc rek waaye teewul mbay nañ mbay mu yaatu moo xam ne dinañ ci ñëw tool bi nag ci kilifteefu Serigne Souhaïbou mu jiite fi Serigne Samba Diaw mi nga xam ne moo jiite waat waa daara Daaru Minaan ñoo nekk fii ci tool bii ñoo fi dal ñoo ko liggéey bu ko defee ñu jox kàddu gi Serigne Baye Samba Diaw mi nga xam ne moo jiite daara ji waaye ci kàddoom Serigne Dame Ndiaye dina ci wax incha allah coordinateur bi nga xam ne moo coordonné liggéey boobu kon mu leeral ñoo tonnage yi nga xam ne Jazbul Xuloob bay nañ ko ak ñoom niñ programme liggéey bi ak liggéey bi fan la toll Serigne Dame Ndiaye bisimilah. mbooloo mi di nekk Daaru Salaam yàlla dogal bi sëriñ bi sancee daara ji tudde ko Jazbul Xuloob ñu bay fi 20 tonnes biñ xalaatee ba xalaat ne Daaru Minam daal mën nañ ko jox muy aw sasam mën na ci liggéey loolu ak cant la ndax boo nekkee di liggéeyal sab sëriñ bañ jekk gis ak ràññe ko ba jàpp ne war nañ loo ber loolu ak sant sëriñ bi lañ ciy njëkk a def. ginnaaw loolu biñ ci santee sëriñ bi ba noppi rek jël suñu matukaay te xam ne liggéey bi moom du doon lu yomb ndax buñ la joxe daara joo xam ne dañ naan la 20 tonnes lañ fa bay te fa nga jóge ay 50 tonnes lañ fa daan bay day mel na xaaj ba lañ la jox rek seppi la loolu biñ ko jotee rek def nañ suñu matukaay yi ñu war a def yëpp mooy ñun yàlla dogal nañ dañuy dox ci wàllug daara am ay daayira yu fasantikoo lu mel na Dakar lu mel na Thiès lu mel na Mbour lu mel na Touba Kaffrine ñun ñëpp yàlla dogal ñu def ay réunion jaayantewaat soññee foofu ndax yii ma la limal lu mel na Dakar rek jëlee nañ fa lu mel na 2 camion lu mel na Mbour Suwaal fu ne camion jóge na fa lu mel na Kaffrine ñaar lu mel na Touba jëlee nañ fa juróom-ñaari C61 ak 5 car ak tata yàlla dogal na biñ ñëwee ca dal bi tamit def nañ ko organisation bu jaar yoon bu am solo boo xamante ni fekk nañ fi mbooloo mu takk ñoo xam ne daje nañ ci liggéey bi biñ xaymaa nag jàpp nañ ne liggéey bi moom kon mënuñ cee xaj li ci des mooy organisé wu biñ organisé woo rek démb fii fekk nañ fi 20 tonnes yàlla dogal na laata 1 heure di jot mbàcc moom amatu fi ci wàllum njëri lañ jublu njëri mi biñ xëyee suba tamit yàlla dogal na njëri mi daanu na ba jeex takk ba dajale nañ mboolem lu di ngooñ a gerte def nañ ko jal yu mag xaw a am tuuti jafe-jafe ndax yàlla dogal na indi woon nañ lu toll juróom benn oto yoo xamante ni ñu ngi ci roñ waaye day mel na mbooloo bi dañoo ëpp doole oto yi bu dee côté boobu moom yàlla suturaal nañu ci daal ba suñu amoon ay oto sax ak liggéey bi soppet gi ci amaat ci njëlbeen gi mooy gerte gi ñu war ko yóbbu Touba Khelcom te foofa di def ab rang looloo tax mu xaw a diire sax waaye yàlla dogal na fi mu toll nii daal bu ñu amoon oto liggéey bi moom du weesu tey incha allah nga xam ne day mel ne àjjuma ji ñu wax ne départ bi mooy départ bi tey mooy bis bi ñu war a tàmbali liggéey bi kon dañuy jàpp ne liggéey bi benn fan rek lay doon incha allah. waaw loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ndax loolu moom liggéeyam Serigne Saliou la ndax gëm-gëm bi ñu am mooy dongab Serigne Saliou bu nekk daa war a ànd ak ab biis wala ab camion boo xam dañ naan benn dongo ñëw indaale camion ndax liggéey bi dañ ko war a jàpp ne Serigne Saliou dafay nekkoon di ko jox ay seex wala ay rakkam ay sëtam wala ay nangam ñun dongo yooyu nag taxawaay bi ñu war a taxaw mooy seex yooyu taxawaay bañ taxawoon mooy lépp lu Serigne Cheikh bay rek ñu bàddale ko loolu nag feeñ na ndax démb booy ñëw mën nga ne embouteillage day am Khelcom ba Touba luñ musta gis ci Khelcom mooy am bañ doonee sa wootab liggéey ba léegi luñ musta gis ngay am mooy embouteillage Khelcom ba Touba ndax ñun bi ñu egsee fii kenn ku ci nekk boo jalee rek naaf yëpp nit ku ne taxaw na ci loolu nag sant la di wan ne liggéey Serigne Saliou rek mooy feeñ day mel ni sëriñ bi lu ñu gën di dem jëfam ci liggéey ci ndaw yi di gën di feeñ ndax ay garab la yoo xam ne dafa ñoo suuxatoon ñu war a juraat ay garab yoo xamante ni te liggéey Serigne Saliou nag tënkuwu ci ak ci ndoango rek murid yëpp a dëgmal Serigne Saliou rawatina ndaw yi loolu nag dañ ci sant bu baax a baax di xam ne day gën a dolli ko rek di gën a waaj di gën a ubbi gën a yaatal gën a organisé wu rek bu ko defee liggéey bi mën naa dem ba doon benn fan sax wala ñu dem ba weesu leneen wala ñu weesu leneen ak leneen liggéey bi daal démb lañ ko tàmbali mais alxamis moom daanaka ay barkeelu yi rek ñoo ci am yàlla dogal nag ñun niñ teel a woon a jiitu si liñ ci jubloon mooy jiitu si mbooloo mi ndax ajjuma day bis boo xam ne duñ ko liggéey ci Touba mbooloo mu bari dañuy ñëw di barkeelu si te duñ am wàllu
xéewal yu ñu xéewal ak yooyu ndax dañ ko mën a mosoon a testé Daaru Salaam loolu tax ñu wàcc ndax ñun yàlla dogal na démb rek taal nañ 12 mën a yoo xamante ni ci départ yi fii may waxe yow tey taal nañ 30 mën a yoo xamante ni jàpp nañ ne sax mën naa bañ a ndax mbooloo ma fa nekk bari na goo xamante ni day war na woote sëriñ bi rek moo feeñ foofu kon nag sant yàlla bu baax a baax ndax loo xam ne bala koy sëriñ bi daan jox dañ ci daan def ay fukki fan ak ñett fukki fan ak juróom léeg-léeg ngay jàpp ne am na noo doon organisé sa am da ay jumtukaay moom du weesu benn fan loolu nag ak cant la ñaan suñu Cheikh yàgg fi te wér te xéewal yi gën a bari jumtukaay yi gën a bari ba mbay mi daal di gën di yaatu ndax nag bëgg nañ di des fii di liggéey di sëriñ bi toog fi ñetti fan ñaq fi metti lool waaye léeg-léeg sax ñaq day xaw a jafe loolu nag pas-pas la ak pëseef bi nit ñi jële liggéey bi ndax kenn ku ne bàyyi woo sa xalaat bàyyi woo sa alal bàyyi woo sa doole loolu nag mooy yoon wi Serigne Saliou jëloon ñu yaatal niñ doon yaatal liggéey bi ba lépp lu nekk ci kër Serigne Saliou rek waruñu ko njëggaani feneen Serigne Saliou di ko sant ne ngoon dongo yi la ko war di sant ñu ànd ci ko soppe yi liggéey ko li tax ñu koy sant dongo yi rek mooy ñoom ñoo xamoon liggéey bi ñu ngir ñu coordonné mbooloo mi waaye li sëñ bi waxoon rek ki def lii ba liggéey bi toll fi yaakaar daa mën na ko yeggale kon nag loolu Serigne bi dañu ciy dimbale rek ku ñu dimbale nag moom da ngay xam la ngay def kon mooy dollee ko positif rek dogal na sas wi moom bi ñu ko joxee dañ nañu seenu sas la rek na ngeen daa jàpp ne lépp yéen la fa war ñun nag Daaru Minam loolu moom ku ñu ciy wax rek dañu cee fekk ndax yaakaar naa bi sëriñ bi di feral dongo yi ñun moom fekkoon na benn ba ñu woon sëñ bi yóbbëre nañu maa leen waral lépp ñun boobu lañu amoon pas-pas dañuy feral suñ bopp ba sëñ bi dañuy feral nag fekk nañu fer googu nag moom dañ ciy continuer rek liggéey bi ñuy sas moom duñ ci xaar kenn yàlla dogal na fii moom amul benn maj moom bi bu mënta wax ne jàppale nañu dara ñoo indi suñu dund ñoo indi suñu jumtukaay yi ñu liggéey ñoo indi suñu camion ñoo indi suñu maanaam fii daal ndigal rek lañ ci jot mooy ndigal sëriñ bi li ci des lépp ñu naan ak taalibe Sëriñ Saliou ñoo ko def waaw. kàddu cant gi de mooy di sant rek di gërëm liggéey bi nag ku ci ñëw ku ne rek boppam lay defal waaye nag nit bu defaree mën na koo jaarale ci nit ba nga defal ko ay kàddu sant ndax nag wax dëgg yàlla am nañ ci wàllu wér ndax gaawtu geeg pas-pas beeg ndax seen alal ak seen dara du ko fekk kon nag li ci des mooy ñu sant leen gërëm leen ci ànd gi ñu ànd ñun di wax ne liggéey bi day doog a tàmbali ñun dong yi tamit ñu gën a amaat pas-pas rek gën a booloo rek te xam ne liggéeyal Serigne Saliou moom nañ jàpp ne ci tàmbali la nekk waaye dooragut sax luy tàmbali nag moom da ngay gën a waaj rek gën a jël suñu jumtukaay di ñaan suñu borom nangu liggéey bi ñu teew ko ay ati yu bëree bëri te man bi di fi gën a nekk te ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu ànd na ñoom liggéey bi te suñu borom def ñu jiitu yàlla na suñu borom yërëm leen liggéey yi ñu fi daan def yàlla na leen fekk fu ñu tëdd waaye daal sant rek war ndax nag li xew moom Xelcom ren ji képp ku di taalibe Serigne Saliou sant nga ci ndax nag embouteillage moom Xelcom ba Touba musta am boo demee station Darou Rahman da nga fa am embouteillage 15 minutes pour war a jàll démb nag moom daanaka booy xool sax ñi nga xam ne ñooy lijjanti wàllu yoon muy takk der yi am nañ problème sax di taxawal oto yi li mun da ñàkk mooy bàyyi oto yi dem rek loolu nag woote la rek nit ñi ñoo wuy si rek kon nag sant leen bu baax di wax ne sëriñ bi la ñuy liggéeyal sëriñ bi taxoon ñu koy def gis na fay yàlla na fay ñëpp ñu gën koo mën ci barke Sëriñ Saliou. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi doon suivre seen groupe Xelcom communication fii ci Xelcom daara Jësbu di daara ji yees jooju noonu ñu ko waxee Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te war samp ko fi waaye at mi ko sampee rek gis ngeen ne ñu wax ñu béy 20 tonnes waaye ñu dénk ko waa Daarul Minan ñii comme ni ko sëñ daam waxee ci ay leeral ak ñi si njiital Baye Samba ñu am taxawaay bu am solo loolu it ñoom seen taxawaay ku ne gis na ne fédération yi Touba yaag lépp loo ñoŋal kër Serigne Saliou gi kenn mënu leen ci kon ñu ngi leen sant wax di leen gërëm ngeen teg foofu seen baaraam ànd ak seen groupe Xelcom communication ba ci kanam jërë ngeen jëf. yéen a ngi ànd ak seen groupe Xelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Xelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.